julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yàlla nañu yàlla boole jéggal. tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tibbe ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mii ñu nekk ci weeram, muy njàngale moo xam ne mu yomba dégg la, mu jege nit la, ndax dafa jël benn ci cër yi nga xam ne kenn ci ñun mi ngi ànd ak moom guddeeg bëccëg fu mu dugg fa ak moom, mu wan ñu ca nu ñuy def ak moom ba bu ëllëgee si biir ñu sant yàlla cantu gu wér, yàlla it nañu waaw leen góor. mooy fi mu wax ci alxuraan ne radiyallahu anhum wa radu anhu. cër boobu nag may wax mooy aw làmmiñ. làmmiñ dañoo defee ne wax rek lay jariñ, waaye am na leneen lu muy liggéey ci nit loo xam ne ñiy liggéey ci yaramu nit solo sañ ko jox ñëw na cër bu ko mën a wóotu. manis naa wutalal nit lu nekk muy ànd ak moom di dem ci ab cër, wala ñu sàkk ca pexe ba mu des aw làmmiñ. fa mu nekk la ak la mu fay def. ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe bind jërëmoon ci abu hurayrata mu ne radiyallahu anhu, am na bés nit ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fulaanatan mën naa nekk góor wala jigéen, diw góor a jigéen a ko bokk, di wax ñuy wax ci diw, ku ñëw di wax ci diw. la tax yonent bi bàyyi ko muy wax lu baax la doon wax, loo xam ne ku ko dégg war koo mën a roy la ca ëpp. ndax dafa ñëw ne ko diw day aka mën a julli, aka mën a saraxe, du laal ab law, saa bu nit ñu ne baasin yàlla mu ne fojjat, weeru koor waxaale wuñ ko. julli gi may wax nag bokkut ak julli yi juróom wala julli ci ajjuma, waaye julli koo xam ne dangaa yoroon jàpp rek mu soob la nga jóg di julli, loolu la ñuy tudd julli ku bari. moom lañ doon yéem ci kooka. lañ doon yéem ci moom it ci kooram yu bari mooy lu dul weeru koor bi moom waxaale wuñ ko, neexaluñ ci kenn. ba ñuy yéem julleem yu bari ak kooram yu bari ak saraxeen yu bari, am ca ku ne tonet ne waaye moom day ay dëkkandoom wax dëgg yàlla buñ ko séenee nag wàññiku. ñu ne lu tax, ñu ne làmmiñam wu ñaaw. wax dëgg yàlla ku ko wan gannaaw daal mu teg ci yow dara, kuy ñëw sax boo xamee sori tuuti bu xamee ne yow la mën naa wax dara bala nga ñëw. yonent bi ñoo ji jikkoo de ku ko jikkoo hiya fi naar, fulaanatan fi naar. ñu dellu si ne ko kii de moom xamuluñ ko julli yu bari, xamuluñ ko woor gu bari, waaye daal bu jullee farata noppi na ca, bu weeru koor ñëwee bu ñu waree noppi na ca, amul gunge amul gatandu. waaye day waxuma la di wax ci dëkkandoom dara, waaye kenn du tudd fi moom ku fi nekkul sax far. yonent bi ne hiya fil janna, kooku dem na aljanna te faatoogul, kee dem na ca safaan ba te faatoogul bu tuubul. ñu xool nag làmmiñ ni muy lekke jaamu yàlla gu toll ne julli yu bare yoo xam ne waa ji da koo soob rek mu di ko def, wala soxna si jigéen ji. waaye sarax ni mu toll, fu mu toll mi ngi saraxe, waaye koor ni mu toll saa bu waree tàmbaliwaat di gàttalu di gunge. waaye ana nu ko yonent bi àttee ci ne bu tuubul jaar na yoon dem safaan ba, mooy daa boyal aw làmmiñam lu ko neex wax, rawati nag ay dëkkandoom. te bokk yi dëkkandoo yaatu na lool. bu ñu ko jàppee rek koo bokkal genn kër wala benn koñ wala benn quartier wala benn dëkk, waaye koo bokkal suuf si kaw suuf sax, moo xam ni ngi dund wala dundul, rawati buy dund nag sa dëkkandoo da ngeen a xamanteegul, ndax yéen a bokk suuf si, di bokk jaww ji, di bokk li ngeen di nooy, bokk benn boroom subhanahu wa taala.
moo tax lislaam bu ko ab jullit dee jëfee du seet la ko ca soob rek mu jël ko la ko ca soobut mu teg ko ne diw ñoo ma ko yaayoo moom la alxuraan di wax ne mbaaru da ngeen di bu alxuraan ñëwee la leen ca neex ngeen jël la leen ca neex ngeen teg fële déedéet afa tu'minuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruuna bi ba'd du noonu moo tax jullit bi mooy koo xam ne jullit dëgg-dëgg bu ñu koy wax mooy koo xam ne kii luñ ko ne lislaam a ko digal jullit yi wala moo leen ko tere moo leen ko digal mu daal di cay teg tànkam te dudu ko teggi moo leen ko tere mu fas yéene bu ca nekkoon yi mu tegg ci tànkam te dudu ko ca teg mukk xammee li ko amal njariñ ak li ko amalut njariñ njariñ nag bi ñu ko dee wax ci ak jaamu yàlla mooy loo xam ne bu ëllëgee mu mën ca amuk pay waaye jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne kii jullit yépp wóolu nañ ko ci ne dara du jóge ci moom di jëm si ñoom ci lu dul noona kenn ku ci nekk bu ñu la yee guddi na la diwalay seet du la jaral taalab lamp loolu ab jullit di mel moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci aw làmmiñam la jëkk a tudd teg ci ay yoxoom al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi am na ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal radiyallahu anhu nee na mas naa ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci ab tukki bu yam rek soriwut lool ba ëpp nee na nag bis ma ne ko dama bëgg nga wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna te ku dem aljanna wan na gannaaw sawara yonent bi ne ko laaj nga lu rëy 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 lu yomb la nag ci ku ko yàlla man loo maanaam ki ko yàlla di man loo mooy ku dox jëm ca yàlla gatandu ko ne ko da ngay jaamu yàlla daal dañ ko bokkaaleeg dara daal mooy koo xam ne raxul dara wa tuqimu salata wa tuuti zakata wa tasuumu ramadana wa taxujju lbayt fu la waxtu julli fekk nga julli ko te fas yéene di liggéey liggéey bu lew ba mën a matal ponku azaka bu wóoru koor ñëwee nga wóor ko te bu aj jotee boo amee loo aja ji nga aji te fas ko yéene waajal di ko waajal di waajal aji ne ko ma dolli la ci loo xam ne nag yooyu yëpp ku koy def su fekkee mënut a liggéey bay war a génne asaka wala am na wéré di ku koy tee woor amut man bu ko yóbbu màkka nay jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara te fonk waxtu yu juróom te téye aw làmmiñam bokk yi xool leen ñam dem wetti li leen ci lu baax di jaamu yàlla daal bañ ko bokkaleeg dara di julli juróom di woor weeru koor di liggéey bu lew fas yéene génne asaka fas yéene it waajal aji makka mu ne ko yooyu yëpp li leen boole ku mënut lee am na lu leen mën a wuutu luy yóbbu nit aljanna mooy téye daal di laal làmmiñam wu tedd wa sallallahu alayhi wa sallam ne ko téye kii Sufyaan ibnu Abdillah it nee na laaj na ko ne ko dama bëgg nga wax ma ci diine loo xam ne duutuma ko laaj keneen mu ne ko da nga naan gëm naa yàlla te fekk ba nga koy wax ma nga sa xol ba fas nga yéen dudu gi dalu gën a mukk ak yam àndal te teg sa tànk nag fa ko yàlla teglu mooy jublang istiqaama thumma staqim mu ne ko waaw yooyu nag su ma ko defee ba noppi àndal loo xam ne moom nga naa ma wat na nga ko moytu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne laa ma ñam tekki loo xam ne ko kii kon bokk yi làmmiñ moom nga xam moom lañ dëkkal kuy nelaw moom ngay nelawaale kuy yeew moom ngay yeewwaale léeg-léeg mu rëcc génn ne teel te jeex na bu xasee ba génn tuutoo ko dab misaal nañ ko ci góor gu doon mag mu doon jàngal doomam lu bari ci àdduna bu ma ko tënkee daal moo ne ko da ko ne boo xëyee nga dem bu tekku sa ne loo gis nga ñëw wax ma ko ba mu njëkkee génn li mu njëkk gis mooy jaan ju génn ci mpaxam mënatu caa delluwaat jaan ji dana tël gis seen ko muy ñëw mu bëgg caa delluwaat xaju ca mu taañaañal jàll ba ko bàyyam laajee lu mu doon loo ca jàngee mu ne ko dara la tiit rek mu ne ko wax nga gis wax muy dem nga gis bu xase ba génn mootoo kóotee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ndax xam ngeen muflis mooy lan muflis moom la ñuy wax ci suñ jamono kuy yaxantu ba yàgg yaxantu nga daanu mu perte
wala mu daanu ñam ko doon laaj ne ko ñun de leen ci xam mooy koo xam ne amutu dara te fekk amoon na dara yonent bi ne leen muflis dëgg bu ma ko daa wax ci sama xeet bi yowmal xiyaama lay feeñ mooy koo xam ne waxoon na ñaari baati seede yi ñëpp dégg ko moo ne gëmoon na ko ndax daana ko jëfe na mu ko doon jëfee mooy fu ko waxtu fekk daana julli daana woor daana liggéey di génne asaka waaye nag làmmiñam bi moom daf ko boyaloon ku ko neex mu xas la ku ko neex mu ŋàññ la ku ko neex mu yëjji la teg ca it lu lang rek mu dóor mu daanu waaye lépp luñ ko ne ku ko def amit doonte tuur deret la jaral na ko lim làggal ci nit moom kenn xamul nu mu toll yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la mooy iflaas dëgg nee na bu ëllëgee kooku jëriñ yu baax yooyee fonk yi lislaam yooyee na mu ko doon fonk la koy xajamal xañ ko yool ba mu ca doon am yàlla dencaloon ko mooy xàq yi ko topp te yëgu ko ba faatu su yàlla atte kenn ku nekk da ngay joxañ ne kee ameel na ma ñépp wutal si ko su ko defee buy fay ci lu baax lim yor ba jeexal tàkk ñam yàlla loon des ñu tàmbali jël ci seeni bàkkaar di ko yàmm ba mu fees del moom na suñu mag bi jàngale ne wa xaddu taflisin la daa man naqada an yatiya shaxs bi amalil gada mam àgg moom la jàngale foofu suñu mag bi nag tënk na ci juróomi bayit nu jullit di moytoo aw làmmiñam maanaam yi làmmiñ àndal nga xam ne ñoom làmmiñ leen jur ku moytu juróom-ñett yépp aw làmmiñam mucc na ci jullit yi waaye bu mu ca yor di ko làng-làngee fi mu jëm ànd ak moom na xam ne dese na lu bari boo demee ci Tazawudu Shubaan da nga ca fekk amma lisaana faxfaduha abada min athamaniyati yatikum huda làmmiñ wii leen yàlla booleel na ngeen ko sàmm bu baax am na sax xakim buy wax ci xalaat ni rek waaye xalaat bu jub la lay nurool ndax nee na yéen ak làmmiñ boo ko xoolee bi ko yàlla bindee jamono ba nit ki tàmbalee wax daf ko waddu ak fanweeri bëñ ak jaar fanweeri gëñ ak jaar dellu ko yeewaat aku càll la bu jóge ci suufu làmmiñ bi jàppaat ci nga xam ne bu jóg bay ak bëgg ak fenn fi càll ligg jóg mu yam fa waaye nee teewul daf ko muraat akum tuñ waaye teewul léeg-léeg mu bëtt yooyu yépp ne teel moo tax sëriñ bi ne làmmiñ nag ngeen ko wattu bu baax ci juróom-ñett yi may bëgg a lim ku ko man na fexe ba juróom-ñett yépp ba ñu génnee ci làmmiñam waaye nag wóor na it bu mu ca desee rek làmmiñ wa aaragut aw làmmiñam dëgg-dëgg mu ci gut ci yoon wi jëm sawara ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne hiya fitna alkadbi walghibati walmirai maa aljidali wa min istihzai mooy benn làmmiñ mooy fen nag nit bi ko sëriñ bi jàngale daf ne xaqiqatul kadibi ixbaaruka ma lam yaku thabitan bi qawli ulama mooy wax joo xam ne dara xasawu ca dara su fekkee am na lu ca xasaw nag am na lu tudd mooy kàcc am na beneen boo xam ne moo tudd duural nit ki waxut waxaanu lii da nga ne moo wax nangam nga dolli ko mooy kàcc nag am na cim soowum kàcc mooy soow mu rax ndox soow moo xam ne dañoo dindi niw wa sotti ca ndox mooy fen ñaareel ba jëw ñetteel ba werante ñeenteel ba daggente mooy daal daanaka xuloo ñetteel ba yëjji nit ki di ko ñaawal foo toog daanaka yàqu na wala boog nga jàkkaarloog moom di ko laaj boo xam ne bii da nga koy tiiñal loolu am ñu koy def alkadbi walghibati walmirai maa aljidaali wa min istihzaai lu tax ma ne alkasbi mooy min althamaniyati min alkasbi walghibati walmira walxulfi fi lwaadi wa laani alxalqi tazkiyati nafsi bi qawli alxaqi
ba ca topp mooy koo jox randiw ci wax du ko gëm boo ko nee juróomi waxtu du ko jaral jub juróomi waxtu day bàyyi ba mu soob ko rek xam na ne yow mi ko wax ba nga ko waxee nga ci génn alxulf fil wa'd laanil xalq mooy ko wax nga ñaan ko yàlla wala mu wax ko wax dina des jëmale ko ci moom loolu am ñu koy def waaye tazkiyatu nafs di wane boppam fu mu toll naan moom mooy nangam mooy nangam mooy nangam wala ñu ne ko yaway nangam te du ko weddi te xam na ne du nangam li qawli rabbi fiihi la yushakku fi surati najmi fala tuzakku anfusakum wa a'lam biman ittaqa wa gayriha kalmasxi wadduaai ala alwara biddurri wal aswaai ba ka dolli ko mooy kaf gu bari koo xam ne ab jotaayam kafi kese la kaf ak ree rek wax ñuy ree wala mu woo ñuy ree kese la tax ñuy ree ci wala mel lay jóge ay nopp di ko jël léeg-léeg it moom ci boppam mu wax loo xam ne mooy gën a neexaree ca la waaja di wax loolu sëriñ bi ne du sàmmoon teg aw làmmiñ waaye la ca dolli ko mooy lu waaye wax rek dëkk ñaanal nit ñi ab safaan diw yàlla na ko nangam dal diw yàlla na dajeeg nangam diw yàlla na dajeeg nangam te dara jagu ca moo tax njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama buñ ca delloo jànge ko ca jële ko ca ñi mu gën a jege day yomb lool bokk yi ma tudd lépp muy juróom-ñetti yëf mooy fen jëw werante daggente di yëjj nit ñi loo wax kenn du ko jox randiwu du ko gëm di rëbb nit ñi di leen tëkku ak di yëkkati sa bopp wala ñu di la yëkkati ci làmmiñ nga ne cell wala ngay bari ay kaf lool lu amul benn njëriñ donte am na kaf yoo xam ne mën naa amal nit njëriñ ndax da ngay kaf ak nit bu wax ko li nga ko bëgg a wax te du mer waaye wax joo xam ne mënu si saa jële dara lañu Sëñ Tuubaa yi wax ne sàmm leen seen làmmiñ ci juróom-ñett yi ku dem ci Sawdu Shubaan bu xaaju ñetteel ba da nga ko ci fekk xaaj ñetteel bi nga tàmbalee ci ihsaanukum an taabudu dal minani ka annakum tarawnahu bil ayuni in lam takunu qad raaytumuhu fa qad raakum faraqibuhu lu leen ñi nga rek xam na ko kon boog làmmiñ mu ngi noonu ci lu néew ci lu bari nañu fexe ba jëm aljanna ci suñu làmmiñ mooy di jaamu yàlla te fexe ba doo fi tudd kenn loo ko wëtt tudde waaye nañ fexe ba moytu yoon wi jëm ci safaan ba mu jaare ci suñu làmmiñ mooy di fen di jëw di werante moom sëriñ bi jàngale woon na waxoon na lu mu doon xaqiqatu lmirai inda man dara juxuudu xaqin baadama qad zahara wa dafauhu bi batilin wa basi li kurhi xafdi ljaahi inda annaasi werante dëgg moo gën a bari ci jamono nee na mooy fekk lu ne fang di dëgg nga dindi ko tuxal ko te doo fa teg dara boole ko nag mu jaral la ñu rey la ca ndax la nga cay bañ du dara lu la nga weddi te muy dëgg rek nga bëgg a saxal ne la nga weddi yow la nga wax mooy dëgg la ko wax du dëgg yàlla nañu ci yàlla musal ay gaaf yoo xam ne yi yonent bi jàngale na ne ku watt aw làmmiñam jaar na ci yoonu jëm aljanna ndax nee nañ ko diw farata képp lay julli waaye weeru koor dong lay woor amul naafila amul dara waaye nag aw làmmiñam du ca wax kenn dara mu ne ma nga ajal demagul ñu ne ko kii day du sëlmal saa bu sëlmalee farata taxawaat na saa bu wooru koor jeexee it umaat na waaye nag làmmiñam ba de moom lu ko ca neex wax nit ñi ba ay dëkkandoom ñëpp dañ koy muslu mu ne leen bu wàccul yoon woowu de tuubu ko mi ngi jaar yoonu sawar yàlla ñu yàlla defal dëgg ak topp yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina